waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk muy numéro 390 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam ñoo ngi woon ci ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan muy ñaan yoo xam ne dafay dajale lépp loo xam ne nit bëgg na koo ñaan rek dana ko ca fekk ca ginnaaw waxoon nañ ñaan goo xam ne dañoo laajoon suñu yaay ummu salama ne ko gan ñaan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ëpp lu muy ñaan bu nekkee fi yow mu tontu woon ne mooy yaa muqallibal qulub sabbit qalbi ala diinik tayit ñu jëlaat geneen ñaan goo xam ne bokk na ci ñaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gënoon di bari lu mu koy ñaan ba sax Anas ibn Malik moom dafa wax ne googu mooy ñaan gi yonent bi ëppoon lu muy ñaan ndax boo dee xool gële kii laaj dafa laaj yaay ummu salama ñaan gi mu ëppoon lu muy ñaan bu nekkee fi moom mu tontu googa waaye gii nag moom Anas mi ko riwaaya dafa wax ne gii mooy gi ëpp lu mu doon ñaan liñ ciy dégg kon mooy ñaari ñaan yépp moom daana ko bari lool al imam Bukhari ak al imam Muslim yépp dañoo génnee ci seen saxiix jële ci seen sanad ba ci Anas ibn Malik radiyallahu anhu mu ne kaana aktharu du'aa'i an-nabi sallallahu alayhi wa sallam allahumma rabbana atina fi ad-dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar neena ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëppoon lum ko daan ñaan mooy allahumma yow borom bi rabbana allahumma yow yàlla rabbana yow mi suñu borom aatina may ñu fi dunya ci àdduna bi xasana aw yiw mooy lépp lu baax rek xasana moom lépp lu baax ci la wa fil axirati
ak ci àllaaxira it xasana moom it mooy lépp lu baax rek maanaam lépp loo xam ne lu baax la ak yiw la fii ci àdduna may ñu ko lépp loo xam ne lu baax la fële ci àllaaxira may ñu ko waqina adaban naar te nga fegal ñu mbugalum sawara al imam muslim daal di dolli ci hadis bi maam riwaayam bi mu koy génne mu dolli ci ni ne wa kaana anas ida arada an yad'uwa bi da'watin da'a biha anas daana def heure bu ñaan ak ñaan rek ñaan gi da ko cay ñaanaale fa ida arada an yad'uwa bi du'ain da'a biha fihi bu bëggee ñaan gi da ko cay dugalaale kon li gii daa bokkoon ci ñaan yi nga xam ne Anas ibnu Malik fu mu daan ñaane dana ko ci boole ba pare mu wax ne gii mooy ñaan gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëppoon ci lu muy ñaan gii borom bi tabaraka wa taala ci boppam moo ñu ko tegtal ci alquranul karim tagg ñi koy ñaane dafa wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne ñoom dañuy naan yàlla daal may ñu adduna foofu rek la ñuy yem daane nag ñooñu moom alaxira amuñ ca cër parce que wutuñ ko wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fi l axirati min xalaq mooy seen itte yépp mbiri àdduna la bu ñuy ñaan yàlla mbiri àdduna lañ koy ñaan yàlla may ma xaalis yàlla may ma poste yàlla may ma nangam waaye ajjana ki sawaraak yi mbir yi nga xam ne day jariñ nit ki ci ajjanaam comme lu mel ne xam-xam bu am njariñ ak yu mel noonu déedéet njéggalug yàlla ak yërmandeem ak yooyu déedéet ñoom li leen itteel mooy lii baaxal seen àdduna yàlla may ma alal yàlla may ma soxna yàlla may ma oto yàlla may ma nangam mbiri àdduna rek waaye alaxira moom duñ ko ñaan ñooñu nag nee na alaxira moom amuñ fa cër parce que nit ki la ko itteel rek lay ñaan kon loolu li mu firi mooy alaxira àdduna leen itteel radu bil hayati dunya watma annu biha ñoom dañoo gërëm dundu àdduna jàpp ne fi la yëpp yam moo tax moom dong la ñu wut ñooñe it comme que àdduna dong nga nekk seen xol moom dong lañ bëgg seeni yëngutu yëpp suba ngoon ci mbirum àdduna la yam yëpp yi nga xam ne mooy tax ba alaxira baax moom duñ ko boole sax nag ci seeni mbir da ngay gis ñu dem bay faatu ay waxtu julli ngir seen àdduna lépp loo xam ne loo leen di jox alaxira ñoom dañ cay tayel duñ ko sax bàyyi xel buñ la ci gisee sax nga nekk tey ñu ci bari dañ lay saboote naan la da ngaa metteeg wala yu mel noonu moo tax seenu ñaan yépp mbiru àdduna la buñ lay ñaanal it buñ lay wax ñaanal ma it yooyu rek lañ lay ñaan loo daal ne nag mu wax ñeneen ñi nga xam ne ñoom ni ñuy ñaane daan ne ñoom dañ naan rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu nee na nag am na ci ñoom nit ñi ñoo xam ne moom de buñ lay ñaan dañ naan bu ñuy ñaan yàlla dañ naan yow borom bi may ñu wépp yiw ci adduna mooy lépp lu baax rek ak lépp lu baax ci àllaaxira te nga fegal ñu mbugalum sawara ñooñu moom borom bi ne ñooñu am nañu cër ca lañu fàggu mooy kon ci mbirum àdduna ak mbirum àllaaxira lañ ca fàggu dañ koy am ñooñu kon borom bi tabaraka wa taala dafa tagg nit ñi ñaane tagg seeni bëgg-bëgg kon bëgg-bëggu nit ki heure bu demee ba nga xam ne bëgg-bëggu àdduna kese la kooku musiba dal na ko nit ki heure boo xamee ne ni dem na ba ay bëgg-bëggam yépp mbiri àdduna la fi la yam xalaatam noonu la kooku mbiru musiba dal na ko ñooñu la borom bi naan ya'lamuna zahiran min alxayati dunya wa hum an il axirati hum gafilun ñoom dañuy xam àdduna waaye nag saggan ci alaxira maanaam alaxira daal dañ ko dul ittiwoo dara duñ ca yar seenu njaboot duñ ca nekk
lépp lu xam ne mbiru alaxira la dañ cay dellu gannaaw seen yoon nekku ci topp àdduna rek kooku mandargala ci ne kii musiba moo koy yor ndax àdduna moom dafay jeex nit ki nag war a dem ci alaxira te waajulu ko préparé wu ko sax bis bu faatu ñëwee nag mu bëgg nag ñu bàyyiwaat ko mu nekkaat fi boobaa nag gisu ko may parce que faatu moom ku ko xas def jeex na kon ñaan la goo xam ne ab aaya la ci alquranul karim ñaan it mënu koo gën a matale parce que lépp lu ñuy ñaan na ko rabbana atina fi dunya xasana yàlla nga ñu may ci àdduna lépp luy aw yiw xasana lépp lu baax rek ci la ñaan nga ko borom bi wa fil axirati xasana ni ki noonu alaxira lépp lu fa baax rek ñaan nga ko fa yàlla daal di koy ñaan mu musil la ci sawara waqina adaban naar yàlla nga ñu musal ci mbugalum sawara borom bi ne fa man zuhziha ani naari wa udxila al jannata faqad faaz sawara moom kuñ ko soril tàbbal la àjjana kooku texe na nit ki nag fekk muccagul ci mbugalum sawara moom texewul même bu ko yàlla joxoon adduna gi ci biir waaye mu nar a jaari sawara donte ab minute kooku musiba dal na ko yàlla nañ ci yàlla musal ñaan gi dañ ko jàng ay yoon boole ko nag ci suñuy ñaan buñ mënee def nii Anas ibn Malik daan def sax moo gën mooy heure bu ñuy ñaane boole ko ci suñuy ñaan allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ñu baamu ko ay yoon allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar nañ ko baamu ndax ku ko bëgg mokkal wala nga bëgg ko bind ndax ñaan yi bu nee ne dañ koy déglu rek daal ne am na solo daal di bàyyi noonu boobu duñ ci jariñu li gën mooy nañ ko jàng gaaw profité ko daa bokk ci tawfiqu borom bi tabaraka wa taala mooy nit ki bu déggee loo xam ne lu koy jariñ la ci diineem bu mu bàyyi mu jàll na ko gaaw jël ko bu dee ne mokkalu ko woon na ko jàng ba mokkal ko bu dee mokkaloo na ko daal di boole ci programme am jëfe googu mooy tax nit ki am la mu bëgg waaye bu dee dañuy jàng rek di xam di bàyyi noonu xam-xam bi moom mi ngi mel ne rek xaalis boo xam ne dañ koo am loolu mooy xam-xam xaalis nga am ko daal di jël xaalis bu baree bari di am rek di jël di tëj ci gaal di am rek di jël di tëj ci gaal man nga cee dem ba am ci ay néeg yu baree bari de waaye fii xaalis baa nga ca gaal ga génnee woo ko dem jënd ci la nga cay jënd wala nga jariñoo ci la nga cay jariñoo bu soobee yàlla du la jariñ dara xaalis buñ tëj ci gaal borom sax bu mën naa am mu dem ba faatu te fekk fan ko tegoon jógu fa du ko jariñ dara kañ la xaalis di jariñ mooy heure boo amee aajo nag génnee ko nag daal koy def fa nga ko war a def ak kër nga ci bëgg jënd nga jënd ko ci wala oto wala nga def ci la nga ca war a def waaye fii ma ngay tëjee ca gaal ga nee rek booba jëriñul dara xam-xam noonu la mel xam-xam xaalis la li xaalis di def noonu la xam-xam di def nga ne xaalis da ngay soxla fee ak kër
mënoo wax ba borom may la ko foo jaar da nga koy jënd nga génnee ci xaalis ba nga am daal di koy jënd kër ga daal di ñëw ci yow ndiki noonu oto ba ndiki noonu nga nit ki bëgg a takk soxna wala lépp loo xam ne xaalis la laaj xam-xam yi noonu lay jëndee ay mbir bari na ay mbir yoo xam ne nit ki mi ngi ko mën a jënd ci xam-xam daanaka mbir yi nga xam ne ay njariñ la yu ci bari xam-xam a koy jënd nit ki da koy xam pour man koo def kon bu xamee mel na ne am na xaalis bay jënd loola léegi nag mu des nag jëfe ga mooy nag jëfandikoo nag xaalis bi ca fam ko war a jëfandikoo waaye bu fekkee ne nag da koo xam rek daal di jël denc ci gaalam kooku jëriñoo góob kon xam-xam bi pour mu jariñu mooy dañ koy jëfe léegi nag la tax loola nag mooy luñ ci jàpp rek ci saasi nañ ko gaaw jéem a mokkal nag daal di koy jëfe nag boole ko ci suñuy ñaan kon ñaan gi dañ ci bàyyi xel bu baax allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adaban nar bu dindi wut allahumma gi baax na parce que nam ñëwee ci aaya ba allahumma bokku ci rabbana rek la tàmbalee rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adaban nar waaye nim ñëwee ci hadith moom allahumma gi dugal na ko ci kon allahumma gi bu ko ci boolee baax na bu ko ci dindee baax na lu mu ci def baax na kon mbokk yi fii la ñuy yamandiku tey incha allah bu ñëwaatee daal di jël geneen ñaan ci ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan ñaan subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا